dañuy delluwaat ci coowal Khalifa Sall parce que ñu bari aussi dañ ne askan wi dañ ne lu tëj Khalifa Sall war fee bàyyi Mame Mbaye Niang. Donc yow moom 1,8 milliard lañu wax mais yow 29 milliards lañ la wax yi nga xam ne war nga ko leeral askan wi tamit. Waa defe naa man ki njëkk a bëgg mu leer man la. Xam nga waxoon naa ci. Te waxoon naa tamit ñu dootu ma ci waxati. Mais dinaa la leeralal lenn. Muy lan. Bi ci njëkk. Khalifa administrateur Khalifa moo amoon responsabilité bi. Il administrait des crédits ordonnateur de dépenses la woon. Boobu mooy bi njëkk. Khalifa musul miim. Khalifa rapportu inspection générale d' état moo ko jàpp. Ñu bind jox ko ni ko lii yaa ko def mu tontu. Mame Mbaye Niang. Mos ngaa gis rapport yow. Non boobu yéen a doon jaayante seen biir rek. Waaw waaw de xam nga loolu dinañ ci eksi. Yow sa bopp ne nga ñu ñoo doon jaayante suñu biir. Waaw am na yu ma ci xam man. Est ce que mos nga gis rapport. Non non. Est ce que mos nga gis kayit. Non non. Est ce que mos nga gis nit taxaw ni man maa ko gis wala maa ko def. Amul. Li am waxoon naa ko ci benn émission bu ma defoon. Man ministère bi ma yor. Munoo yor xaalis. Doo ko jege ci olof pour mu leer kay joxe xaalis xamuma xamul sama signature bu ma la signé loon tonni kayit bu ma la joxee boo demee du la jox da lay ree rek ni la du signature bi moo fiy génne xaalis. Product ni Khalifa nekkee woon administrateur ordinateur de crédit dafa am ku ko xam ni décret moo ko nommé moo fa nekkoon donc am responsabilité nekk administrateur de crédit nekk ordinateur de dépense. Man tutelle technique bi laa yor. Contrat bi dafa egg fenn foo xam ni. Moom mënatu ko signé ñu ni ministre bi moo koy signé c' est pour jëmmal ak dooleel projet bi. Pour jox ko gëdd bi tax mu jóg. 29 milliards yi ñuy wax bu fekkee mën ngaa compté. Dinaa ni la. Am na ku toog ci journal yëpp daal ni moom jot na 9 milliards man ba ma fay jóge. Ni moom jot na 9 milliards. 29 boo ci dindee 9 ñaata moo ci des. 20 man ma toog ci télé. Ni leen 20 yi des laaj leen ko waa finance parce que fayaguñ ko. Léegi 29 boo jëlee bu kenn ne jël naa 9 finance ni moo yor 20 yi 20 plus 9 ñaata. Mais est ce que finance wax na ñoom ñoo yor 20 yi. Mais attends boobu ba léegi kay. Gisoo fi ku ni finance yoru ko. Parce que waa ji nee na moom fayuñu ko. Dafa mi ngi liggéey mais fayuñu ko. Li tax fayuñu ko man maa bind ni kaay leen saytu projet bi man maa bind finance ni leen kaay leen saytu projet bi. Loolu doyul nga teg si démission. Déedéet avant démission c'est à dire nit bu ñu la dénkee. Jox la app. Liñ la dénk defoo ko ci app bi bu fekkee ku yanu maanaa la wala ku bëgg a def lu baax wala ku bëgg a def lu jub da ngay xool sa bopp man liñ ma sant lu tax defuma ko. Boo xoolee sa bopp boo gisee li tax eggoo ci objectif yi nga jël mesures yi nga war a jël parce que noonu la kilifa war a doxee. Man bopp noonu la ma président jàngale ni ko noonu la it. Li tax projet bi eggul ba am ci jàppante ak ki war a réaliser. Mu ni ma dañ ma fayul comme que man fayuma. Affaire bu fay xaalis dafa am ku ko yoon dénk ci gouvernement muy ministre des finances ma bind ko ni ko. Fii dafa am problème mu fay. Parce que ñii nee nañ war nañ ko fay ñii nee nañ duñ ko fay parce que lii manqué na lii manqué wul. Kaay nga saytu xool procédure mooy yoon yi ñuy jaar ba fay. Mais kii projet bi daf ko war a pare parce que liñ signé moom juróom-ñetti weer la. Kayit boobu moo ñëw. Ñoom ñu ñëw def audit. Après ñu gis ni que am na ay dysfonctionnement ci procédure yi. Donc dañuy xool nañ ko amélioré. Dysfonctionnement ci procédure ak xaalis bu réer bokkul. Mais est ce que tey yéen di ngeen mettre di ngeen xaaral rek dégg naa bu baax li nga wax. Déedéet li nga wax li nga wax baax na ñu leeral ko. Xam nga da nga ni am na ñu naan li jàpp Khalifa waru faa bàyyi Mame Mbaye. Waaw. Khalifa mësta miim man mosumaa def. C' est à dire jegewuma sax fi ñuy joxe xaalis. Mais nag munoo doon Mame Mbaye Niang di wax sa xalaat di def sa leneen ca kenn du la fexeel. Loolu moom da nga koy nangu bis ba ma président ne wóolu naa la kaay dama lay teg fii nii. Bis boobu laa xam ni que dinañ def dara contre man parce que ci li ngay liggéey dina am ay intérêt
jambour yoy menacer bis bobu tamit la xamni que ni mu mo falé ni dina am bis non la fay jogé bis bobu tamit la japp ni que limu gor gui waxol bo fay dugg bul dindi sa xel mukk bo fay genn bu fa def lo xamni bo fa de genn ñu xasselo donc mëno xam lool légui nak ay sos ci li ñi liggé dafa am ay sos néna la 29 milliards légi sax amna ñu may barki dem dama def ben émission mané len 20 milliards am ci ñom kenn ko mo woni mo nobul waxati 20 milliards parce que ñun ci digënté bi commencé nañ fay mané ko man lool du man ma koy léral bu ngeen commencé fay di ngeen mettre présent si dedet xaaral non li nga wax dafa il faut ñu léral donc xam nga ni la japp khalifa mënuma japp ben khalifa musta mim man néna du man ci bañ né salam aleikum wax di commencé bari dama japp ni que li ngor ak diiné maye moy buñ la dé ji surtout nga xamné li la fa tek ko louté ben nit rek la parce que organiser wuñ concours pour ni que kay nek ministre organiser wuñu sélection diplôme pour ni que kay nek ministre ci ko louté ben nit ci ndogal suñu borom ko louté ben nit motax ma dog buñ ma dé ji dara lo xamné mën nako yakal defena li ngor nangou diiné nangou ko ful la nangou ko moy da ngay tekki sa ndomba tank ñew ni ko yow yaamu wolu won ñi ngi ji bo fekke amna sik sak nañu dem nga leral ko parce que man kenn du jaare ci man diko jam parce que lolu la sekk ak mo legi est ce que lima wax ci khalifa est ce que liñ wax ci khalifa ak lima wax ci man ni est ce que ben la lolu interdit yeuk ay ji wa dede dama lay laaj rek interdit yeuk ay ji parce que man dafa mo sama problème moy est ce que tay yi di ngeen mettre président ci ben position confortable parce que bu gisee ñaay ministre de la République di dorante fi tamit lolu day poser problème monsieur le ministre c'est que munu ñoo dorante ci dorante wuñu munu ñoo dorante te dorante wu parce que doré sax yow sa côté lay jogé di dem ci mom parce que mom fayul wa tay dedet man kay musuma dor man la la wax est ce que wax deug dor la ñu ni amna rapport bu am man gisuma ko degu mako parce que yow yakaga ci walu politique peut-être est ce que ñi nga xamni peut-être yéne bokk Dakar tay ñoy dam sa tank yow lo nga yakar dedet xaaral rek yakaruma dara man duma yakar rek wax ken yarewuma ci non parce que yakar wax rek day indi geumati c'est-à-dire yakar nga way wax goko wa dedet c'est-à-dire yakar rek wax geum yalla duko def parce que touma baxul nima bañé kuma touman non lay bañé tumal dom jambo est ce que man bing ma dalé né nga ma ngi door est ce que mas nga ma dégg ma wax lu ñaaw ci mom est ce que mas nga ma dégg ma attaquer ko heure buñu waxé dama nan li ci sama wall la nek li ci wallam la nek est ce que légui wax deug attaquer nit la est ce que buñ la diñé dara ni ya ko def est ce que amo droit wax li ci am ba paré ni li ci dess laaj leen kenen parce que denku ñu mako lolu attaque xam nga solidarité gouvernement aussi dañ koy faral di wax dedet pour man pour le bien nek yeen en tant ministre war ngeen ak président wala premier ministre dedet lolou c'est que buñu dugg xam nga lan moy solidarité gouvernementale moy ma xam lo xamni day yaq mom limi liggey wala mom mu xamni lo xamni day yaq limi liggey ma genn teggal ko ci mbedd bi musuma def lolou mbedd bi yep ñu ci dafa am ñi ay nit yu ut seeni nit ñu leen di waxal ñu yabal leen ci mbedd bi ñuy wax li ñuy wax gakk sama der buñ gakkale sa der way xana ko rek xana nga wara mëna wax lan moy manquer solidarité gouvernementale ni rapport bi ñuy wax bu fekke amna nañ ko publier ni man bu fekke dañ may tuumal liñ may tuumal nañ ko génné man nanguna yon dal sama kaw buma défé dara lolu da la wax légui la mo déllu soir la mo tax nga déllu soir ci cette décision la jëlone de dëng démission mais lolu wax nañ ko sédina waxat ko la mo lay président wala wo na la ma bay amna ci yow collecte batay ñëwaatal wala xana déggo li ma wax dama ni la man dama japp ni ka ci kooluté lañ ma nommé ci kooluté lañ ma tanné ci samay maro deug la gënuma ci xarañ deug la dakuma leen jaan deug la samay gënuma leen gëm yalla deug la gënuma leen ki ci kooluté ak ci ciofel la ma tan ni amna kooluté ci man buñ ma dé jiñ lo xamné daf koy yakal néna la li ngor man bok ni ma sama papa yaré mayuma ñu may jiñ dara nit mëna jaar ci lañ may jinn pour jam ki ma wolu bala ñuy egg ci lool ma tekki sama ndomba tang mais comme que mom fi mu tok parce que tamit président la deug la xamna ku nekk lim la denk deug la
liñ ko mëna neub bari wul de duma ni ay gëna ci place wu égul sax ci place yalla waye yalla fam ko tek may nako ay jumtukaay yu tax mu mëna xam ci détient le pouvoir détient l'information voilà mu mëna xam ndax man def na wala defum deug la bam amé dafa ñew ni ma lutax nga def li mané ko man bëgguma la jëné comme que ñi ngi wax man nanguna ñu égg mu ne ma mais yow bo defon dara xam man mo wax lako man ma lu wolu man ko wolu wat nga ma man ko ay ci bismillah ñu delu ma delu liggéey ci nek engagement bama amul lolu la du lenen lolu mom yakana né lèr du lenen lolu lèr na mbokki batay sen émission interview est ce ñu fi dal le ministre du tourisme Mbaye Niang tay bu ñëw tay ñu delu wat ci walu politique Karim Wade bindu na ngeen jox respiration yépp eubatiku ñew ne ko mënoto nek ce tour mënul nek ci fichier électoral bi yeub cour suprême mu ne at mom mënuko atté mu melni tamit ciol politique dafa melni lu ñaan Macky Sall dafa jup taxaw pour éliminer ses adversaires yu melni Khalifa Sall Karim Wade Khalifa Sall wax nañ ko kaawu Karim Wade xam nga boko yombalé ni nga waxé ni ku la dégg day défé ni Macky Sall nek ci ginnaw amé lañuy wax mais loolu lañuy wax mais tamit japp na ni ko yeen ñi tass xibaar baxna yenn say ngeni xol ni yef yi doxé nguur dafa am numuy doxé Macky Sall mënul woté fé ni bind leen ko jox leen ko récépissé après inscrire leen ko après woté cour d'appel fé wala woté ci commission bi ni gëndal leen ko après woté cour d'appel ni condamné mën du doxé non ni mi doxé moy commission dafa am fa muy bindo commission bobu mënul rejeter sa bindu yow man ak yow yépp bu féké bindu ay dem ci préfecture déposer ses cahiers bindu est ce que dinañ la wax man nga bindulu wala mënu bindulu ñom même bu féké ki tok di bind xamna ni que mëss nañu japp diw tej nañ ko sangam ci kasso bi bo ñëw amul droit wax la ni que do bind c'est lu yaax nit ñi kër bañu jugement bi dañ ñu may wad bo mu may ñu 5 ans yi mënu ko yaqal ses droits civiques avant ñu égg ci jugement bi donc ki bind yoon mayuko donte xamna ni que sayidina mi wotre bindu mënu ko bul bind donc mënul def luddul bind ko jox ko récépissé mu do gis nga ñooñu buñ bindé ba paré amna commission buy dem commission bobu dañuy xam ñi am casier judiciaire ñi am problème wu li ñi am problème wu lele surtout que légui xel nangu nako ni que da fay gaaw parce que lepp dañ ko informatiser commission bobu day xol ñi mënta nek defena ministre de l'intérieur lim wax néna 5000 et quelques sénégalais bindu nañ mais dañ leena génné parce que yoon mayatu len ñu mëna voter légui après ñu exi ci mom lutax mais article bi ko wax donté tribunal bam koy atté néna perdre ay droits civiques waxnako dé waxnako ba ministre de la justice bi fi nékkone Sidiki Kaba wax ko man koy fatlu ko voilà très bien Sidiki Kaba tani tribunal tej nako waye perdre ay droits civiques mais légui li nga waxul moy est que lolu waxu egguñu ci code électoral bi code électoral bi article bi juriste di wax xawma L35 xawma nangou na nga ni que du Macky Sall moko fi indi dañ ko fi fek mais article bobu mo ni kum am condamnation mu no nek électeur donc man nga jall ci bu tamé bu ñëkk bi jall ci tamé bu dugg dombi exi ci souf mais lolu la amul lenen légui fiñ ko bëgg tek fofu defena rafetul sax ñu tek ko fa dem nañ ba bëgg ko def way day tan ay adversaire am day tan ay ki mais am nañ yeneen adversaire yu fi nek Idrissa heure bu xey lu ko neex lay wax est ce que dañ ko éliminer Idrissa mo gaay ne mo Macky boy xol président Macky Sall ñaar la ragam Idrissa ak am lay wax de lolu gaay wax nañ ko ba tay yow sax donc xam nga buñ doon éliminer kon xeyna bu fekkon nañu am tan mais mom ciowal jubal gën ko mbirum changer ci ci jigon na fi bo fi bindé lettre publique né jury nañ ko ben jury d'honneur bo ngeen jël wax bi tek souf dedet ken mo ko fi di kay bobu yo yag ci li won ciow ndax ya ay jamono 70 milliards xaw lan dedet li am deug mo dafa tok ci télé tok ak ñu melni yow ni len fi ba jant bi di fay du ngeen mësa gis deureum bu mom momul yow go ci digënté bi man ma gis deureum bu mom momul ma wané ko musuma tontu donc du ci ñu nekkuñu ci tan adversaire ak baña tan adversaire gis nga yeuf yi ku neex nga dem mais nañu sam yoon gi ñu teunk ca mayñu ñu mëna tan ñi bok loolu la amul lenen bu fekkon dañuy tan mais kon tay ñu japp Malick Kaku wala ñu japp keneen mais ñi ngi fi di wër di campagne di wax lu leen neex ñi ngi koy wax
est ce que dañu inquiété wu tay ci ban ci tade da ngay nangou nek ko tanu ñu non mais yene ngi tan lolu après non buñ doon tan kon lutax jappu ñu ñeneen ni mais kenn ku ci nek te am nga fi ngeen ko tek balde yene ko jël dem ko jëm ko bakki fi cheikh bamba djey bekk dem yene ko wo dik dedet xam nga malik gafu est ce que cheikh bamba dafa tok rek ñu wo ko dik waxna mais aussi dañu xamné aussi dans le cadre politique c'est un chef de parti xam nga yow ken fekkou la ce que seydina ñu wola ken fekkou la ce que ñu wola mais xam nga problème xam nga ñun yeuf yi dede amna ci ño xamanteni aussi wul waxnañ comme lu mu wax campagne yo ñu melni tay Moustapha Diop ay tank waxon nañ ko fi bureau yo amon na fi ci ciowal justice xam nga da buñ bëgg yamal ni aussi il faut ñu bayyi nit ñi mëne seen activité politique man dafa am ñaari affaire yu may def différence man diw waxna ak nit ki wax du ben fi dem na ba légui dafa xé déggo lim lay ñëk wax moy bayima sosol ko yaq ko limay wax ni lu xew la est ce que légui man dina la atté dina am jugement ci yow parce que Aline mu nek Canada dafa ñew rek daal ni ma mais Seydina moytu ko Seydina day def dar ma ñew rek sur la base mais lolu mënoto ak tanit Moustapha Diop waxna woné Moustapha Diop waxna da ngay tek voix wu Moustapha Diop légui wax ci yépp du lolu wax ji moy mënu ñoo di tuumal nit ci ay wax bëgg ku mengalé ko xamné ay firné mo am parce que yoon lolu la fi nekké yone lolou la fi nekké mais def fi def lenen fi da ngay xey ñu créer mais bi ci defena Khalima moko defone luñ defati non defena Khalima c'est vrai buma joomé peut-être ñu rectifier ma man dama tok ben bis rek xamma dama je vérifier man dama len je suis dama xol bu baax sen site après ma gis ni que amna ben accident bu am Italie bu ñu ñent sénégalais décédé nañ ci ma dégg député bi di yuuxu sax wax ci radio bi ba xol bi jog gouvernement du Sénégal war nañu jëk rapatrier koori kër wax ñu wax ci ñaari fan ci ñettelu fan bi ma dégg ñu ni que accident bobu sénégalais tax déwu ci ci pourtant wax ji dem na ba député jog dani non dañu wara rapatrier ay koor xam nga bo démé ba ni dañu wara rapatrier ay koor xana na fekk nga gis koor yi ba xamni ko ñooñu Sénégal lañ leen wara rapatrier donc wax yu mel nonu day am donc il faut que ñu def mënu ñu tuumal nit ci nonu rek deug la mais lu am firnde nak wax deug yalla waru am sikki sak deug la monsieur ministre fan ngeen tek ni yeen war ngeen na mëna gagner élection yi ba président taxaw di wax naan gis na ay sondage yu ko jox 54% moy fatel rek sama ben xarit bu ne ma France ñom dañ ne ñom ñoo gëna gaaw ci élection ñu buñu paré 20h pile xam nañu résultat yi Amérique ne la ñun à temps réel lañ jé xam Afrique ñom lata élection ñu xam lañ ki gagne té moy le président de Bekki dem ne am nañ 54% déjà xam man Seydina ben problème la am ak yeen journaliste yi ya mais yeen journaliste ñu ñu wax dañ koy gis dañ koy wax mais au moins xam nga yaangi tok jëwuma dama lay wax buñu génné ben sondage dani xawma diw ko xamni 12000 voix sax la amone ñu ni legi moy nek kenn du wax sondage yoy mais ku ci nek da nga yott sa équipe politique bu fekke ni que da ngay def politique bëgg safara jafé jafé askan bi dafa am lu ñuy wax unité de mesure c'est-à-dire ñi ngay defal da nga wara xam chaque fois li ñi xalat donc da ngay def ay sondage di xol mesure politique yi ngay jël yeen impact lay am ñaata nit ñoo d'accord opposition buñ amé sañu def sondage banan bañu jox ay 4e nan ay 12% lañu am ak 7% di jël ko xamni jël karim te ko ci kaw jël ko xamni 12000 voix mais pourtant lool bimu amé ñun waxuñu wa légui ñun tamit ñu def suñu sondage baña nax suñu bop xam liñu am suñu tamit nekul danger ci réew non wa defena dekk yëf ku ci nek am nga droit nak yeen buñu fa 65% li ngeen 54 ngeen am tamit loolu lu jara xolaat ngeen dara ngeew sen bop dedet c'est-à-dire xam nga xam li nga am fi adina bari na ñuy joom bari na ñuy am problème ndaxte dañuy faté li ñu yor di xol li ñu yorul xam nga bo faté té quand tu ne prêtes plus attention à ce que tu as et que tu passes tout ton temps à te projeter tu risques de perdre ce que tu as ñun dañuy xol li ñu am
après xol yane pexé lañuy def parce que amna luñuy def luñu ñi comprendreul amna luñuy def luñu ñi gisul comme ni niñ ko gissé yoyu boko bëggé def da ngay def ay xayma def ay sondage di xol dina tax nga xam fi ngay tek sa tank xam xama tay nga jël damay joxe exemple rek ci législative wala ci da ngay jël sujet d'actualité nga dem parcel parcel bo fa démé c'est ni problème buñ la ko étagelé ngay gis ni ndox mo ci gëna nek jafé jafé après nga dem grand yof bo fa waxé assainissement dédé dana le problème sécurité donc yoy de moy tax ngay xam fu ci nek la ng fay def deug la xam nga ki soxla sécurité nga dem nan ko no dina la financer koku koku do am lenen xam nga ki soxla ndox nga dem nan ko dina la na la andil ay car deug la donc lolou xayma yoy dañ koy def japp na ni mënu ñu def xayma yoy président di wax 54% ba paré ni nañ leen fexé ñu yok ko est ce que ligué ngeen lu fi jar deuxième mandat ci durant 7 ans ngeen fi nek ni ray bu ñuy xol c'est que bu fekkone ni que wax ji ci bilan rek lañ ko tek ak réalisation ak safa parce que kon du ngeen dam parce que asubu dañu son ak safa rek bu fekkone ni que ci lool rek lañ ko tégo wax deug yalla jarul sax ñuy def ci émission parce que daanu ngeen non parce que gagné na daanu ngeen monsieur le ministre yow courant bi mi ngi xuy xamit tu nek ni dakar fo dox mi ngi teum non légui non len da la xano réussir ngeen ko té lolu fu mu toll dama koy wax muy ku carburant bi nga xamanteni 2012 ba tay mi ngi resté xara ci courant bi nga commencé courant bi 2012 da nga dan tok wér ak gen wal boko xeyma do am courant légui mois bu nek bo jëlé moyenne bi tu as 2 heures d'accord lolu amna légui ki jëlé fofu courant bi indi ko fi ba fi wax deug yalla koku liggey na wala liggey djegu amna ci benen bi nga wax inondation bi ñun biñuy nek biñuy exi ci rew mi choléra lañ doon wax ci banlieue bi xam nga barki dem ma ngi deg ñu naan amna 10 familles yu fanan ci benn école mais ñun biñuy def passation bi président di def passation di jël nguur gi y avait plus de 4000 familles yu ndeukel foire école yépp fess limay wax ni amna wala amul ñun biñu est-ce que gis ngeen genn dar lu fa xew bu nit ñi fiñuy dëkk mais déglu wa dédét biñu jël nguur gi ci loxo yiñ ko jëlé ci fukki at ak ñaar 2000 maisons lañ def ñun ci ñenti at ñu def 17000 maisons déglu wa légui bu fekkon né que ñun néwuñu safara nañ lépp dé non man bokkuma ci ñi wax né que tout est vert lépp mi ngi dox alhamdoulillah non amna ay jafé jafé mais ku wax dëgg ci yalla tax xamni amul ben wall boy jël ci ñi dundé bo xamni djégo bu mak amu ci ki def djégo bu mak bobu nak bu né dafa bëgg togaat juroomi at pour éggalé mbébétam dafa na li xel nangu moy ñu bayiko mu éggalé defuñu fi luñu tax ñuy rus li ñuy ji ñëpp ci ay sos la nit amuko fi firndé comme ni ñi ñay wax li wété dara justice ni ñay wax tay ñakum ndox insécurité bi sénégal tay ñi fi ray ak tali yi lu muy ray amna mbir yu bari yo xamne tamay jël xam nga tamay jël gissago fi ñu japp fi nit jaay ko doole amul est ce amna fi Khalifa Sall jaay doole ngeen ko def kene wax dañ ko jaay doole gënne ko rew yi est ce que jaay doole nit nga indi 108 facture yo xamne benn baaxu ci ñu diñ la dara yow muso tok mim ni defumako musul wax ni defumako yeen facture la ah mais attends dafa lank man limay wax ni mënuma ci continuer diko wax ñi sétan xamnañ dama ni est ce que koku dañ ko xey rek dem jëli amul c'est que il faut ñu bayyi di banaliser ak di top ay rumeur fi ñu tollu ni waratu ñu sax wax ay waxe rumeur bobu ba légui ñi ñangi wax yow ki ngay défan nañ dañ ko japp mom musul mim ni deful liñ ko wax musuko mim suñu justice lu mën doxé suñu justice ban problème la am duma ni buñu xol tay askan bi tay luñuy wax tay man mën na li wax ma ben cas bul wax 80% bul wax ci turu askan bi parce que askan bi moy majorité bi heure buñu démé majorité yene majorité dedet man askan bi bo dé askan bi moy ñi ëpp ci askan bi ñi ëpp ci askan bi heure buñu démé yalla dogal na lool heure buñu démé élection ak ñeneen ni ñu and ak ñun légui wax ma ben dossier de justice bo xamné da nga japp né que dafa am parparlo non mon dossier juste moy dossier yi nga xamanteni ay mbirum politique lañ ko yob diko dédé ban tribunal ban man yoy la wax ban dossier nga ci gis ni que mbirum politique la mbirum Khalifa Sallim ci lay ñëwaat mbirum Karim Wade ci lay ñëwaat moy ñi nga xamanteni tay ji dañu taxaw pour laj rumi ah xaaral rek bu dé mbirum Khalifa Sall la ngay wax yow dégg nga ñu ni
gis nga sax lay wax parce que kayiti amna say mbokk journaliste yu ko genn nit ni damay jënd dugub te jënd dugub nit ni damay jënd ciep te jënd ma ciep lolou amna wa j'ai tabar wa lolou amna wala amul dede da ngay tontu bam man bam lay gis na ay facture yu may scanner ci journal yi rek wa werna wer mom lolou wa legui pourquoi nga bëgg japp ni ko facture yoyu wérul ñom néwuñu wérul yow nga bëgg japp ni ko werna wérul ba paré jël ci ay dégg na bëgg ma wax man ma tontu la day jafé il faut que ñi wax ñu tolo ñu xamni que dañuy wax man nañ wax lepp man na guma dara on peut discuter de tout man nañ wax lepp lepp man nañ ko wax non parce que ci scanner yi da nga lay ay chèque yi scanner ci yenn quotidien yi après gannaaw yu gaay lay wërul yu c'est que man kuma scanner chèque bo xamni momu mako ci ñew mako bu suba nak bu suba li ñi ñëk def moy outil huissier ba paré ma porter plainte kay dañ lay scanner chèque après nga xamni sa boss la nga nopi nga baay ma baay pënd bi pënd bu wuri la tok nopi mais ko xamni lañ ko jiñ mi mako Karim Wade encore une fois man japp na ni yeen journaliste lo sé xamou tamit bokk sé mali politique la xamou tamit nga yeur askanu Sénégal 139 milliards nga ni ceuk yaangi tok feulé Qatar xawma tout va bien mais bo xassé ba ñew ci réew mi di nga fay dedet damiul non de parce que sen kon yi amé problème communication parce que ñu bari ñuy wax naan Karim Wade bu ñëw fi dina fay wala ñu tej ko mais fek mi ñu tok feulé mom kenn duko laal kenn duko jégué dedet mom waxul mom du wax ma sta wax du wax jamais wa légui mom waxul yow ay bruit ngay dégg est ce bokku ci grâce conditionnelle bu am pour mo kiko xara rek mom waxul il est libre amna ci yeen ñu am numéro téléphone nanguul wax yeen ngeen bëgg jël dégg na yi ak fogg na yi ñu bëgg ci def débat politique mais am réew lañu yor nak man bala ma doon gëna contane mom mu wax bu waxé ñu ñu tontu deug la mais fogg na dégg na non sama xarit bi néna ma lolou kenn mënu ci téem réew ci bu ko réew mi topé ci musiba lañuy dem monsieur ministre fan nga yaakaar né tay mo doxale ci réew mi fi nga xamanteni bu yaakaaroon war nañ fa war yok gorgol fofu lay nek ban dogal réew mi fi ak fukki at yi ñu jëm ak kuko mëna yor mais juroomi at yi man ma ngi def sama kamta lay carton pour Macky Sall yorat ko juroomi at yi ñëp fi ak fukki at yi ñëp ñetti priorité liggéey yu ndaw ñi liggéey ndaw ñi ci bala ngay egg ci liggéey ndaw ñi wax jangu ndaw ñi ci biir jangu ndaw ñi dañ ciy def formation wu ndaw ñi loolu priorité la benen bi il faut ñu am éducation civique moy ñeñ ñi bëgg réew mi ñaar yoy mom priorité la bu mag ci réew mi éducation civique wessul ñeñ ñi bëgg réew mi ba paré ñu défar ak jikko yi parce que wax dëgg rek tax ñuy wax tay ji ni ak lu way bëgg réew mi da ngay nangu ni ko jikko yi tum ranké na que buñ démé ba mënuñu def différence entre liberté ak libertinage et que problème amna ñun suñu mami niñ joxé suñu bayyi réew mi niñ ñu war ko bayé non suñu dom ak suñu sëtt gëwma ni niñ ko joté won ci suñu mami dañ leen ko joxé di nga ni ma évolution amna waye évolution tamit budé am da ngay conserver lu baax li nga amone jëm ubé ko ci aduna bi mais ñun lu baax li ñu amone mom lañ commencé ñak ñeñ ñi diko gis mo gëna grave crise économique crise des valeurs ça c'est un problème bo xamni war nañ ko défar li nga xamanteni doxna tay ci septembre Macky Sall yi tay waaw japp na ni amna djego yu bari def nañ ko ci walu nekkin bi ci walu dund baju bi même ba ci walu pouvoir d'achat moy manam nit ñi yeg yeg parce que tamit nit ñi dañuy wax rek dekk bi da amul xaaliss amul ki gisago fu ko liggey ba wër ba dé kenn fayuko xaaliss bi ñi yew mo jafé nak wa dedet xaliss bobu ñi di wax xam nga bu fekke am rew ñi liggey ñep bu wédde ñu fayle nit ñi nan amuñu xaliss mais kon xaliss bi ñu wax xana du xaliss biñ doon fay xaliss bobu ban xaliss la ñu fayle waye liggey bobu mo ñak nak ko parce que ku liggey do fayeko dedet ci digënté 2012 ba janvier 2016 353,000 emplois créés ou nañ fi moy manam bo ñu fa lay yeen ndaw lay doon wala yeen nit lañu wutal liggéey parce que man mom tay ji xalima ko ma xam mo wutal ñu ko liggéey wa liggéey ci mom tay ji xalima bu bëggé bu recruter ben journaliste wala ben technicien daf koy signer contrat contrat bobu pour mu valable dañ koy yobbu inspection du travail fofu lañu compter
Il n'est pas dit que le gouvernement avait créé les gens. Comme moi, je suis dit que 500 000 emplois. Oui, 500 000 emplois, c'est l'économie. Okay. C'est-à-dire que c'est le privé et l'État. L'État a une vocation à créer les gens. C'est dit que nous multiplier sa production, agricole, horticole, rizicole, par deux, par trois, c'est main-d'œuvre à Mouti. Parce que c'est ce que nous avons fait. Nous avons une croissance 7%, 6%, c'est une croissance de l'économie. Ce emploi a multi effet en vie. Duma économiste, mais ni des économies. Bolen la dié lol man nagn ko xam. Mais bonéma ni out liguey ak liñ ci safara ci liguey ba légui ak ñi ci ñak sé liguey ta bu gëna may plus am ngeen ay moy parce que en plus il bari tamit mom moy li ma la wax. Bu ñé créer nañ 350 000 emplois. Du 350 000 emplois rek lañ créer. Dañuy xol liguey yu bess ak liguey yu yaqku ñu def différence bi. Chiffre bobu lañuy joxe. Mais dama ni la muno am yefi mbay mi yokku nonu yu ci bari yokku nonu ba pare donul ay liguey legui li xel nangou di xel nangou moy liguey yiñ créé ñi laaj ñoo upp fouf lolu ben dañ koy nangou c'est à dire les emplois créés la demande est deux fois supérieure que 500 000 employés mom sik sak amuti benen jafé jafé bi am ci liguey moy ñi upp ci ñi out liguey ay ndaw lañ seydina université bam nekké université ba ni président Macky Sall di ñew ñu ñëpp xam nañ ni ay maîtriseur lañ daan formé maîtrise français maîtrise économie maîtrise en droit en maîtrise en mathématiques maîtrise en physique maîtrise yoy yëpp amu ci benn bu lay jox jumtu kay nga gëma gën mëna liguey même pour nga jàngalé sax dañuy obligé yobul la défal un an de formation donc système enseignement général bi daanu won dimbali ndaw bi pour bu paré ci njang mi mu am liguey da ngay gis fi suñu yaay bu ne la sama dom jang na amna bac mais bac taxuta meuna liguey befem taxuta meuna liguey maîtrise manu taxuta meuna liguey pour safara jafé jafé yoy motax président donte metti won na torop université pour ñu def réforme yi mais fexé mengale njang mi ak liguey yu bési légui université bo amna ci licence yo xamni bo fa génné man nga dem ci marché du travail lool moy benen bi ci top moy ñang miñ fi fekk formation professionnelle liñ fi fekk lepp ci ñenti matière lool ci ñenti spécialité lool fi ñi ci ëpp muy yaw muy man suñuy rak suñuy jarbaat suñuy dom ñi ci ëpp ñi ci dem ci jangi formation professionnelle liñ lay wax ma ngi def banque finance marketing communication xawma lan assurance ñaata banque ñoo am sénégal ñaata maison de presse mo am sénégal ñaata assurance mo am sénégal est ce que li génn fofu yépp mën nañ liggé donc jafé jafé bobu lolu biko président gissé daf ni nañu ciopi njang mi mu mag mi mais nañ tamit nañ ciop njang mu dugg dom bi soppi jang bi dugg dom bi mu ni nañ renforcer formation professionnelle président nalo ko renforcer c'est yi gënu voilà non lolu moy njang mu mag mi lolu moy solution yi nga xamni président andi nako dans le long terme moy fexé ba njang mi am université déjà Dakar ak Gaston Berger ñu fexé mu mengo ak jamono ak liguey jamono waye tamit tabax yenen ñaari université yo xamni lamuy jangalé day mengo ak jamono benn bi mu moy Amadou Maktar Mbow mu def ko mu muy jangalé ci xaralé yi les tic xel mën na nangou ni ka mëno def nouvelle technologie di chemin lu yag xel mën na nangou ni ka mëno jang agriculture di chemin parce que chômage bi yépp ñi mi frappé li ci ëpp moy ñi jang ñent yoy mala wax ak ñi nga xamni amuñu métier donc lolu moy soppi bi mu def dans le long terme et dans le moyen terme dans le moyen terme bi ñi ñew 2012 ñi fi fekk 24 000 places ci formation professionnelle aujourd'hui on est à 88 000 places multiplié nañ ko par ñent ci djuroom benn atti ci djuroom benn atti mënuñu ko multiplier par ñent ni ñi fi ak djuroomi atti yi di ñew bu ngeen ko wogolo denk ko rew mi dinañ ko ful par fuk ak ñaar ni ñi duñ ko gëm donc lolu moy safara bi wër di nga ni ma ñi nga xamni nak ñom jot nañu recc amuñu mais ci lañ créer ay product domaine agricole yi empêche di financer légui der bi ñew renforcer ci ko mënuñu jël ñep mais dinañ jël le maximum mais dans le long terme ak dans le moyen terme il y a des solutions durables sank bi ngay wax ci mbënd mi plan décennal le proposer plan décennal moy plan bo xamné ci fukki at la ñu safara ko ku wax deug ci wax ci yalla tax bo démé ci fidanta
di nga xamni djégo bu mak am na ci duma ni lepp régler na dé dina continuer am ay problème fi ak plan décennal bi dem mais tay wax na yeen secteur yeen safara dédé wa pikine ñi bëgg dé man sama dëkk tali bi da ngay dox muy taal dédé gën bor estat arène bu bess wi sayidina mi ngi nonu mi ñangi dé sayidina am na ci commune yo xamni pikine ndax mi at la fa daan def légui bu tawé ñaari fan ndox amatu fa at la fa daan def at que tay ji mo genre wax nan yek voilà ndax ak yoyu mais lool motax choléra daan fa am lool motax ñu leen daan jëli nañ ñaan yalla rek c'est que lu fa daan def at tay ji mu fay def ñaari fan pour ndox mi dañ defena djégu bu mak am na ci yene bi nak moy bu tawé rek mu dem mais lool kenn mënu ko def ci at deug ken mënu ko def ci ñaari at ci fukki at lañ ko xayma tuddé ko plan décennal deug la moy fatali mbok interne li tay ñu fi dal le ministre du tourisme hein duñ la am bu bay duñ wax ci walum tourisme tay naka nga fassiyene jaay destination Sénégal réew mi nga xamanteni bu tawé mi ngi inondé taxi maire bu ñu xamni étranger nga ñu full privé ñet hôtel yi doxatul naka nga fassiyene ak yow hôtelier buñ la déggé nañ la méré dé parce que mëno wax ni ko non mais parce que buñ xolé légui ñepp ngi jël seen crédit du graf ay appartement meublé ñi ngi def seen xaaral mo wax la tourisme amon na jafé jafé ndax té japp na ni 2011 2009 ba 2016 ni dédé tourisme bi gëna metti fi jafé jafé bi gëna metti bi mu am du jamono yoy yépp jafé jafé bi gëna metti bi dal tourisme moy biñu wax affaireu Ebola Sénégal amul Ebola dëkk yi ñu waroon ñoo ko am ñun amuñu ko ba pare mu nax saayal tourisme mais tey tamit ñoom ci seen bopp man duma wax samay duñu wax suñu chiffre ñoom ci seen bopp tey ñoo nangu ni que ci at bii nii en tout cas diir bi ñu fi nekkee wax dëgg yàlla relance du tourisme am na tey jii nii boo demee Casamance tourisme bi relancé wu na pour ndaxte dëgg yàlla duma ni saafara nañ lépp waaye ay jéego am na ci jafe-jafe bi ëppoon bi ñu am mooy nekk au norme ak visa yi président dindi na ko bañ xamee ni que day indi jafe-jafe président daf ko dindi bañ xamee ni que Casamance ci li muy dund ci tourisme la président dafa créé zone de détaxe dafa def zone boobu ñu détaxé tourisme maanaam investissement touristique yeeg affaire yooyu maanaam tey boo demoon di tabax foofu hôtel am na taxe yoo xam ne doo ko fay donc wàññi passe bi bateau bi ñu ni déta waay mu ni taxe aéroport moom soxna trop waa non dinañ ci egsi dinañ ci egsi voilà ñu mu créer condition nga mën a jógee Dakar fanaani Ziguinchor léegi incha allah bu pont bi pare donc am na jafe-jafe yoo xam ni am na solo président teggi na ko pour tourisme bi yamul foofu mu ni hôtel yi nga xam ni sénégalais yi ñoo ko moom waxul étranger yi sénégalais yi ñoo ko moom te ñoo am jafe-jafe pour nekkaat au norme parce que hôtel tamit mënoy fay sa xaalis ba pare dëkk ci condition yu baaxul mu ni nañ créé crédit hôtelier di leen ko lebal crédit hôtelier boobu tey gis naa nga jox ay chèque ay 100 millions chèque yooyu amul laam laa mais chèque yooyu boo ko joxee xam nga ni borom bu ko retiré wul ci rajo bi lay ñëw wala mu dem xalima donc seen i borom mu ngi koy retiré tey li mu leen permettre mooy tax na ñu rééquiper seen hôtel yi ba nekk ci ay condition ñun président dafa jàpp ni que tourisme mën na nekk ñoom dañ koy remboursé wala may la jàppale non non da ngay remboursé fii moom may amatu fi okay. Et alhamdulilah ñoom ñëpp ñi ngi liggéey defar nañ seen hôtel yi ba tey jii ñoom ñooy wax ni que clientèle bi reprendre na okay. Léegi am na ay jéego yu mag parce que hôtellerie tourisme mënta reposé wu ci hôtel yooyu rek ak hôtel yu ndaw yi tourisme mi ngi reposé wu ci nga am ay plié yu fort yooyu noonu sénégalais sécurité waaye ak fa laaj ay investissement yu lourd tey jii alhamdulilah club met ñëwaat na Sénégal day dem Saraba 866 chambres lañ fay def 866 chambres disponibles cela veut dire que au minimum dinañ mën a am 160,000 touristes de plus yuy ñëw nekk ci ay normes yu standard ñi ngi waxtaan nag tour opérateur bi gën a rëy ci àdduna bi mooy xëy na en tout cas bugguma ko woon wax dama bëggoon président bàyyi ko mais signé nañ pratiquement dañuy ñëw incha allah pointe Sarène mooy station balnéaire bu bees bi ñu indi parce que gis nañ ni que sali fees na xat na mënatul def li ñu bëgg mënatul def li ñu bëgg dëggantaan mooy tourisme de luxe dem pointe Sarène aménagement yi vert day pare na tali dugg na lumière bi dem na câble internet yi egsi na lépp egsi na tey jii ni incha allah xëy na ñun ak yéen loolu bokk na ci lu tax sax surtout ñu ñuy jéem a wax ak yéen parce que ñi leen seetaan ci diaspora bi bari na ñiy xool xalima pour xam li xew Sénégal bari na
dinañ jaar ci ñu mel ni ñu présenter site yooyu et wane tamit Sénégal lan moo war a tax ñu ñëw fi ba pare ñu positionner réew mi ci ci benn gox boo xam ni bari na dañu def étude marché européen yi parce que ñooñu ngay ut tamit ñooñu ñooy jël seen xaalis. Exactement. Europe tourisme yi dafa bari léegi. Am tourisme animalier, tourisme écologie, tourisme. Ñun ñi ëpp ñu ñuy xëccool mooy ñaari réew suñuy xarit la pratiquement ñoo jël ñi daan am yëpp ñuy muy Gambie ak Cap Vert. Gambie ak Cap Vert loolu mooy dëgg tamit. Tey ñun ak ñoom ñoo yam naaj bi ñu am ñoo yam climat bi ñu am. Yaa ngi waxati wax soleil. Waaw. Ñun ñoo yam. Fële na la tuddati Cap Vert boo fa demee même climat bi la seen plage yi moo gën a set suñ plage yi. Seen dëkk moo gën a set suñ dëkk loolu mooy li dëgg te ñu war a liggéey nag xool nu ñuy saafaraa loolu Gambie tamit boo fa demee la même chose donc ñu jéem a décalé bañ a yem ci tourisme balnéaire rek parce que ñun li ñu daan def yëpp balnéaire la ñun dañoo am 7 parcs nationaux yoo xam ni Cap Vert amu ko Gambie amu ko. Ok donc ñu dugg ci niche loolu bokk na ci relancer tourisme bi dugg ci niche def tourisme animalier ak écologie écologique fexe xool nan la ñuy jaayee parcs yi contacté ay nit et loolu dina yokku parce que waa Afrique du Sud dinañu jàppale waa Zimbabwe dinañu ci jàppale parce que am nañ ci expertise. Tubaab bii jóge Europe di dem Afrique du Sud boo ko wàccee Sénégal pour mu am li mu am Afrique du Sud 5 heures de temps lay def ñu positionné wu ci tourisme boobu donc loolu ay kii la loolu lépp nag ay këyit a koy def charte bi ngay njëkk a defal ba Sénégal de Sénégal ba léegi mosuñoo am code touristique. Alhamdulilah am nañ ko day gën a rassuré. code bi pratiquement pare na bind nañ premier ministre pour ñu gouvernement bi kii ko voté ko pour ñu yóbbu ko assemblée ñu am suñu code boo xam ni code d' investissement la dalay wax code touristique la dalay wax boo fi dugalee sa xaalis lan moo la war boo dee liggéey ci hôtel lan moo la war te day dalal xelu ñuy ñëw di fi dugal seen xaalis. Mais taxe aéroportée yi di ngeen ko wàññi. Parce que ñu bëgg a dee ci billet yu cher monsieur le ministre. Mais déedéet xam nga boo waxee taxe aéroportière yi. Man xëy na sax waroon naa am kersa wax ci parce que. Sànq ba léegi yaa ngi wax politicien man du ma politicien man ci affaire aéroport yooyu laay dundee. Man métier laa am. loolu laa xam loolu rek laa daan jàng. liggéey naa ASECNA liggéey naa ADS liggéey naa sama yëf yi bopp. Dëgg la. Donc loolu rek laa xam taxe aéroportière day méngoo ak service bi ñu lay jaay. Xam nga. Na aéroport Dakar meloon. Ak aéroport bii nii. Ku wax rek dëgg xooloo Macky Sall xooloo keneen nga xool rek wàcc ci aéroport dem sa kër ñëbbi la amoon aéroport Dakar ak li am ay BD du benn dëgg la wala du dëgg. Avancement lay ñaan yàlla nag. Waa avancement. Ñaan yàlla fii ak 10 ans ñu am bu gën a garaaw yi sax. Waa avancement nag. Ay service la qualité de service la qualité de service pour nga maintenir ko dafa am coût boobu kenn du ko fay ku dul kiy jaar ci aéroport bi. Dañoo leb pour tabax aéroport bi dañoo war a fay aéroport leb boobu ñun dañ ko fay fekk accélérer travaux yi lañ def ak dindi jafe-jafe yi ci am loolu le président def bañ mën ko ubbi donc taxe aéroport yi moom wax dëgg yàlla malgré li ñuy wax yëpp taxi service yi si approprié da ngay wàcc dem ñibbi ci la yomb te yoog dafa am coût loolu rek moo koy expliqué bu ñu demee ba bor bi jeex li mu wóor ba wóor président mën na ko wàññi taxi bi parce que plus ñuy gën a am passager plus muy gën a arrangé aéroport bi plus muy gën a arrangé économie donc mooy autorité tant que fay bi matul tamit kenn du wàññi. Dina bari dina jafe. Nga wàññi yu mel noonu parce que da nga ko fay fekk ñu signé ko nguur gi signé ko état continuité la boo ko wàññee mooy ñoom lañ prévoir di ko ci am par weer wàññeeku na loolu il faut nga compenser ko du yaa ngi nii ni courant bi xaw ma gasoil bi yéeg na mais ba léegi dañ ko maintenir. Mais loolu lu tax ñu maintenir ko xaalis boobu ñuy perte feneen lay jóge ñëw remplacer foofu amul taf yëngal amul xaalis bi ci même gafa gi lay jóge. Priorité rek ngay est ce que jotu ko ñu wax askan wi loolu mu leer nit ñi xam ni ñi génne seen xel ni du tey la ñuy wàññi péage bi comme ça nañ xam ni loolu parce que tamit. Non di wax nit ñi le 30 nit ñi xaar ngeen naan fin d' année. Non déedéet péage bi mën nañ ko wàññi ci portion boobu parce que péage bi du ci contrat boobu rek après ci diggante bi. Xam nga péage bi 33 kilomètres lañ fi fekk tey jii nii incha allah bu ñu inauguré il a Touba dinañ egg ci 200 kilomètres de péage. Day gën a cher rek yow ko cere nga lu ñaax rek. Waaw déedéet léegi nag ci modèle yi nga xam ni péage bi continuité la ci modèle yooyu le président di joué pour wàññi coût bi discussion yooyu le président di joué pour wàññi coût bi donc yooyu moo am c' est pas que dañu ragal a wax. Mais ñi ngi wax. Mais am na ñu bëgg a dégg am na ñu bëggul dégg. Ñaata yëf moo lëntoon
avant ñuy tok ak ñaata yof mo leer pourtant bañu ñu tok fait man day dafa noppé dafa ki heure bu ma invité ma ñow tok wax mom dañ ko lañ la koy reconnaître man heure buñ ma wowe kay tok parce que dama japp ni que amul lu ñuy neub du ci ay solidarité ay wax fi ni ay neub ni amul lu ñuy neub li ñuy def li ngay def bu fekké ni que set nga ci sa digënté ak yalla man nga tok wax ko wala dañu ciëral ci walu waxtu sax jàdd en tout cas monsieur le ministre ñi ngi lay gërëm baax vraiment contenté ci recevoir bi ñu dalal fi ana loy tagato rawtina sénégalais yi xam ñi ngi dund bitim yow di sétane khalima waaw di leen wax ni que vraiment contane la ñun dañuy contane di remercier waruma won tamit commencer di remercier Aline bi nek Canada mom la ñëpp ci mom la ñëkk xamé khalima mu doon nit ku oyof nit ku simple nit ku deggu tamit lu jafé ci seen métier bi di ko nuyu di wax sénégalais yi nek ci diaspora bi surtout ni que réew mi wax deug yalla ñom xeyna dañuy renseigner wu ci ay site ak ay réseaux sociaux mais li fi am deugantal wax deug yalla bokul ak li fi amone duma ni jafé jafé yépp safara nañ ko bam nuro ñom fañuy dund mais amul sik sak ni que président bi ak ñimu andal ñi ngi def set kemtalay katan ngir safara jafé jafé yoy nit nak mënta matalé lepp waye yéné mom ci réew mi japp na ni waruñu ci am sik sak djoum nak mën na am mais man de fatlikouma fuñu djoumé mu deugër ci wax deug yalla nak yagna ak mom ñu djoum ci dara sax mu deugër ci fatlikouma ko fatlikouma tamit fumu jëlé intérêt réew mi naxsayal ko pour intérêt keneen fuñ ko waxé da nan réew mi lan la ci am donc defena ku am mel nonu nak tay di ni ñu tollu ci di préparer ay élection présidentielle surtout ci parrainage japp na ni dolel ko wax ko ni ko pour mu jaaj duma ni jaajeufal ko parce que dañ ko fay tek pour lool mais tamit dolel ko rek ak ki ko ak gën ko encourager ko ñu dajalo ci parrainage bi 65,000 lañ soxla mais plus muy gëna bari defena plus 65,000 bay gaay kenn ku nek jël woon xam nga comme nenañ kenn ku nek amul droit bu paré na ñaari candidat xam nga Seydina fiñu jëm ak gaay ba leen dem démocratie dafa am na ci réew Seydina fiñu jëm ak gaay ñom ñi ngi préparer nan ay dañoo sacc élection duñ leen sétat parce que nak ci parrainage bi nak lañ lay lolé wané ñëpp mu lér ni koy sacc élection mënu fay nek ko 3 millions de sénégalais parrainé bu ce résultat ñëwé nek 3 millions xel war na ko mëna nang parce que wax di rek a bari ñu am 3000 voix ño xamni da paré ngeen dé ño xamni plus fort rek dédé mais nan nga mëna jappé nan nga mëna comprendre ko xamni 12000 voix la am ci élection et plus fort reste moko duggal nga bëgg ubal réew mi ci ay wax rek wax fi non dama lay jox exemple rek bari na c'est-à-dire tay ñi fi nek mais 47 listes mo amone 47 listes yépp di xass di saga di wax di sos ñu dem élection 47 listes yi 6 listes ñoo ci am plus de 1% 41 yi ci dess yépp amuñu 1% limay wax ni amna résultat yi xam nga ko légui nak yefi nak mënuñu ko téy ci ay wax rek légui fim né mom wax wessuna jëf rek nek ni nek ku nek ngem sa mbeur dem wax ak sénégalais yi parce que nga wacc ci arène bi yow man naturellement man président fu mu wacce kay ma dara yow do jara est ce que du mu fi jitu bi yoon defena ma fay jitu de parce que bañ fa jaré defena yofi doxé ba ko jaré wo kay ci gna auto lañ lay jëlé mais alhamdoulillah deug la bo lol moy sénégal bo jamm lañ fi ñaan allah diko ñaanal réew mi mbokk yi tam ñi leen gëreum di leen sante équipe khalima aussi yépp ñi andon di leen gëreum bu baax di leen sante té xamni aussi vraiment contane nañ trop ci liguey bi monsieur le ministre ko amuñu sa fay parce que tamit mag ñu bañ la contacter tamit oyofal nga ñu yépp donc ñi ñepp fokk dafa 10 rek bu ñepp doon def ni yow ci gouvernement Macky Sall ko duñ am problème pour am len man personnellement dama am problème pour mëna am inviter ñi nga xam dañu nekk ci pouvoir bi mais tay je pense que ni gouvernement ko président mu dékk jaxé wo jot té lu ñe yaakaar aussi ci télé ngay tangal tamit wono ñuko jërëjëf ba di la sant bokk yi ñeen gëreum di la sant jërëjëf di leen jox dig day ci benen yoon jërëngeen jëf